أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ورضي الله عن القطب المكتوم سيدي وشيخي أحمد بن محمد الفاطمي الحسني التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, seen mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu. tabaarakallahu, mu mel ni li xew ci réew mi waxtaane ko farata la. su dee ne jàmm rekk leen ciy wootal ci waxtaan wi, di ci dàq ay ak musiba, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. te nit ku ne nag war na xam li mu moom ak li ñu ko boole ak li mu doonul dara. kenn ku ne ci ñun war nga jàpp ne Sénégal sa Sénégal la, yaa ko moom. te nit dafay aar alalam, daf koy wattu, daf koy yiir. te kenn ku ne bu Sénégal yàqoo am nga ci part de responsabilité su defaroon noonu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. yéen ñëpp ay responsable ngeen, moo xam ci seen biir famille, moo xam ci seen tabaarakallahu quartier, moo xam ci seen dëkk, moo xam ci seen réew. économie bi ñoo ko bokk, ci suñuy loxo la war a defaroo, ak suñuy xalaat ak suñu xel mu rafet. sécurité réew mi noonu. kon nag képp koo xam ne wàll wa nga mëne pour réew mi jag, seetaan nga ko, bañ caa jéem dara. bu réew mi yàqoo yaa ko yàq. kon ñun bu fekkee yàlla daf ñu boole ci ñuy wax, ñu ñuy déglu ci mbaaxam, jaadu na ñu yëkkati suñu kàddu ci bu fekkee am na lu xew ci réew mi, te mu nekk nag kàddu defar ak jàmm. ndax am na ñoo xam ne dañoo war a dajale xaalis bu bari fay leen ñu noppi, ndax seen wax dafay jur musiba cim réew. ñooñu fay leen ñu noppi farata la. am na ñoo xam ne nag dañoo war a dajale xaalis bu bari fay leen ñuy wax, ndax seen wax jàmm lay jur ci réew mi. yàlla na nu ca bokk, te yàlla nañu yàlla musal ci bële ma njëkk a wax. moo tax musiba bu ne mu ngi bawoo ci làmmiñ. nanu yar làmmiñ yi, yar kàddu yi. moo tax lii taal am réew ba mu ne jëppit ci làmmiñ lay jóge. kon yàlla nañu yàlla musal ci musiba yi làmmiñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw li yasmut. ku gëm ne yàlla am na te bés ngi ñëw dana àtte ay jaamam, nee na ngay wax lu baax te téye sa làmmiñ. mu mel ni kon fekkee bu niroog wuute baaxul. lii ñu gis ci assemblée, wax dëgg yàlla bu ñu ci waxul mën naa dem ba ëppi loxo. ñuy was lu xaq nag pour wax ci ngir yàlla, ngir mu yem fi bañ a amati. mu mel ni wuuteeg nit ki ci gis-gisu politique waruta tax mu doon sa noon, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañu. ñun ñëpp doomi Sénégal lañu. fii
dañuy jëlantey soxna. da ngay gis koo xam ne métis la ndax ci biiri mbokkam séeréer a ngi ci, tukulóor a ngi ci, joolaa ngi ci, soosee ngi ci, tabaarakallaahu tubaab sax mu ngi ci, naara ngi ci. ñun dañoo bokk ak ñëpp. moo tax Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yal na yàlla yokk leeram wa radiya anhu daan na wax ne réew mi ñëpp ay mbokk lañu. nee na koo bañ a bokkal bu leen waxtaan, ndax su ngeen waxtaanee mbokk feeñ. ma jàpp ne kon ñii nga xam ne ñoom la ay dox seen diggante ñu di ay député représenté askan wi di leen waxal seeni aajo ak seeni tawat ngir mu faju foofu ci assemblée. defe naa ne ñoo bokk bëgg-bëgg, ndax la ñu bëgg rek mooy askan wi seeni rongoñ fer, ñu fomp seeni rongoñ ba la ñu bëggoon yëpp yàlla defal leen ko économiquement, yàlla defal leen ko moralement, ba tabarakallahu ñu mën a gis seen bopp ci réew mi. loolu nag àndut ak xuloo, àndut ak péccoxoo, àndut ak teesanti. dafa ànd ak dal, ànd ak programme yu wér, ànd ak coow dëgg bañ a réer, maanaam bañ a ànd ak coow dëgg di réer. ndax am na loo xam ne boo ko yoree mu di dëgg nga war ko fésal ci barab, bu fa xuloo amee kenn dootul dégg sa dëgg googu. moo tax ñu ne coow dëgg réer. mu mel ni li ma wax rek, wuuteeg nit ki gis-gis ci wàllu politique warul tax mu di sa noon. loolu dama ko dund ak sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, yal na yàlla yokk leeram, ak suñu wayjur wu baax woo xam ne mu ngi dund, yal na yàlla gën a guddal fanam, mu di suñu baay Njóoba Cheikh ca Medina. waati awoon xam ko tabarakallahu, mu di njaboot ci kër gi. daf daan reerandoog sëriñ Abdou Aziz Al Amin, te bokkuñu gis-gis ci wàllu politique, bi maana bokkuñu parti. sëriñ Abdou socialiste la, moom Njóoba Cheikh mu ngi bokk ci parti Cheikh Anta Diop. mais soo fekkee seen jataay sa xol day set, dañuy def discussion yu am solo yoo xam ne danga ciy jànge lu bari tabarakallahu. te da ngay yëg ne da ngay jariñu, waaye doo gis xuloo seen diggante. macha allah ñu ko daan dund ak ñoom, te wuute gis-gis boobu daan dëgëral seen relation ak seen cofeel. te njóoba di tabarakallahu taalu bi ci kër gi di njaboot, waaw, di reer ci reeru sëñ Abdou, te itam wuuteeg moom ci wàllu gis-gis ci wàllu politique, te yàqul dara ci seen diggante, ndax sëriñ bi ku yaatu woon dënn la ci wàllu politique. da politique moom boo ko xamee rek daanaka yu bari dootu la jaaxal, yu bari dootu la naqari. mu mel ni kon réew mi waxtaan rek la laaj, ndax ñoo ko bokk. ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp ay doomi ndey leen. mu mel ni kon ñu ngi ñaawlu loolu xew assemblée tabarakallahu, ndax violence ñu tuddee ko jalgati, l'islam daf ko condamné ci wàll yëpp. ndax inna allaha la yuhibbul mu'tadin, yàlla dafa wax ne man bëgguma ñi jalgati, bëgguma ñi violé. yonent bi dellu wax ne ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne musul violé ci loxoom, musul violé ci làmmiñam. te ñaar yooyu dafa mel ni moom lu nu nemmee ko ci assemblée. mooy violence boo xam ne mu ngi commencé ci làmmiñ jeexe ci loxo. comme ni ma leen ko waxee woon rek, innal kalaama li baabi charri miftaaxu, moom la imam Shafii wax. nee na wax ju bon daal, nee na
mooy caabi buntu ay. kon nag fi sumti an ahmaqin aw jahilin sharafu. su fekkee jamono indi na député yu bari yoo xam ne tey fal nañu leen ñu nekk assemblée, daanaka mérito wuñu barab yi ñu leen teg. soppiku jamono nag moo ko indi, ndax yonent bi waxoon na ko ne jamono dana dem ba mbir mu ne waayam du ko yor. nee na bu boobaa nag ngeen xam ne àddunaa ngi bëgg a tukki. iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantaziri saa. mu ne bu ñu demee ba nga xamante ni nee na fas joxatuñu ko waayam, waaye sa waay rek nga koy jox. waaw ki mën fas mën ko war, mën ko yar, mën ko toppatoo, joxuloo ko lu dul yow dangaa seet ki la neex rek nga jox ko fas wi. maçon bi tabaarakallahu joxuloo ko tabaarakallahu marché bi, kay dangaa seet sa waay rek jox ko su boobaa nag yonent bi nee na ngeen xam ne àddunaa ngi bëgg tukki. mooy iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantadiri saa. kon li ñu leen di xamal mooy su fekkee jamono dem na ba tëddee noonu, nga am ñoo xam ne bokk ngeen barab te bokku leen gis-gis, bokku leen niveau, suñ la bëggee perturber doo leen topp. yow la fa indi ca ngay nekk, ndax laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. moo tax ñu ne iza takallama safihu fa jawaabuhu sukuut. waaw bu ngeen dajee ci assemblée, yow nga nekk ci programme bu wér, programme boo xam ne mooy doxal réew mi, ci la réew mi di jariñoo, ñu bëgg la yóbbu ci xuloo, bañal. bu nit ki ñëwee wax waxi dofam, yow boo ñëwee waxal sa waxi nit. moom la Cheikh Sidi Hadji Malick Sy defoon nag, waxoon nag gouverneur bi mu bëggee attaqué Guet Ndar. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne ko lu tax nga bëgg leen a attaqué? mu ne parce que dañu réew. mu ne ko nga yaru. mu ne ko dañu dof. mu ne ko nga nite. mu ne ko dañu xamadi. mu ne ko nga xam te xamal leen. mu mel ni kon loolu la ñuy séentu ci suñuy député, mooy bu fekkente ni dafa am ñu dof ci biir député yi, yéen ñi nite ngeen nite. su amee ñu réew, yéen ngeen yaru. su amee ñu xamul, ngeen xamal leen. su fekkee ne bi maana man dama nekkoon ci palaasu ki nga xam ne dañoo xas kilifaam ci biir assemblée, te muy askanoo ci këru diine, la gënoon a rafet mooy def discours bu am solo boo xam ne dafay jàngale ab jullit naka lay warmaale nitu diine, la ci yàlla wax ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. ndax ñun ñëpp maanaam ñoom ñëpp toog avant ñuy nekk député dañoo judd ci lislaam, askanoo ci ay këru diine. kon wax ak ñoom tabaarakallahu, waxtaan ak ñoom ci mbiru diine, lu leen di delloosi ba ku ci xamuloon nga xamal ko, moo gën tabaarakallahu di jëflanteek ñoom ci violence. ndax Cheikh Sidi Hadji Malick daan na wax ne maa la gën di xaj, dafay tax xaj ya bari. at takaalubu yu addi ila taaddudil kilaab. waaw at takaalubu yu addi ila taaddudil kilaab. te bu fekkee ne da nga askanoo ci parti boo xam ne kilifa diine bu mag moo ko jiite, dugal la assemblée, la nga war a def mooy fexe ba tooge fa image am ci yar ak teggin, ci sago, ci dal, ci muñ, ci tolérance, jëllale tey jéggale, jiital sa xel bañ a jiital sa xol. tabarakallahu. ndax kat
dañu wax ne boo amee dëgg bëgg fesal dëgg ga tabaarakallaahu da ngay fexe ba moytu xuloo wolof daf ne coow dëgg réer kon nag luñ la mën a wax lu kàddu ga metti metti lum sori sori ci sa xol wanaasu ko ndax fesal sa programme bi nga indi assemblée ngir mën a jariñ sa askan ndax dafa am ñoo représenté yore seen baat bañ a mel ni la sëñ Babacar Si waxoon ca ña doon dem tool fekkoon ñuy nelaw ca garab ga ñu nekk fa di xuloog ñoom ba faf kenn mujjul dem tool kon am na foo xam ne boo fa tolloo xuloo ak wax daf lay tardeel day tax dëgg ak programme bi nga yor tabarakallahu ni jamono gàttee ni temps bi xatee ba yàlla wax ne wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil xaq mooy am ngeen dëgg ndax opposition bi am nañu loo xam ne mosuñu ko am dëgg googu nag ñu présenté nit ñi ba ñu wóolu leen far leen ñu war ko indi assemblée pour doxal ko bu àndee xuloo ak tiisante ak coow te muñ lalu ko seen dëgg googu dafay mujj réer moo tax yàlla ne dëgg boo ko yoree nee na nga ko yiiree muñ wa tawaasaw bil xaqi muy dëgg ga wa tawaasaw bis sabri muy muñ gi nga xam ne moo koy yiir aar ko mu mel ni itam soo dee askanoo ci kilifa diine gu ñu ormaal dangay bañ di tudd turam ci yenn barab yi te itam mooy tuddi xas kilifas jàmbur ndax loolu mën naa indi fayu ak fayantoo te lii may wax ni alquran la jullit ñi dañ daan xas xërëmu yéeféer yi di leen saaga yàlla yónni yonent yàlla jibril ne ko demal nga wax Seydina Muhammad ne ko waxal jullit ñi bu ñu saagaati xërëmu yéeféer yi ndax seeni kilifa lanu su ngeen leen saagaa gëm nañ leen gëm goo xam ne daañu ma saaga man yàlla te ci réer leen koy teg ak ñàkk xam kon nag nee leen bu ñu saagaati xërëm yi waa xanaa yàlla dafa ragal moom la alquran wax ne wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu allaha adwan bi gayri ilm kon yàlla ci boppam moo njëkk a condamné violence boo xam ne dafay jóge ci làmmiñ surtout tabarakallahu ab jullit di ko def surtout koo xamante ni da ngay askanoo ci këru diine gu mag di askanoo ci kilifa diine gu mag boo dee xas kilifa jàmbur loolu mën naa indi ñu xas sa kilifa te bu boobaa yaa tooñ sa kilifa ndax sa kilifa yoonam nekku ci moo tax sëriñ Abdou Aziz Al Amin daan wax ne nit kenn du ko xeebal ñett nit kenn du ko xeebal bisam nit kenn du ko xeebal soxlaam nit kenn du ko xeebal kilifaam ba tax na bu ñu bëggee jàmm am ci assemblée bi am ci réew mi mooy kenn ku ne tabarakallahu nanu maandu ci sa kilifa bu ñu ko gëmul itam bu ñu ko faalewul itam tabarakallahu ñu téye suñu làmmiñ mu dellu ci fal yaqul xayran aw li yasmut ndax politique dafa salte turu kilifa diine waru caa dugg war ngeen a doxal seen programme ci biir assemblée te bañ caa dugal kilifa yu baax yi ndax loolu mën naa indi ku xamul wax ci seen xaq loo xamante ni tabaarakallahu mën naa indi fitna ci réew mi ndax Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu daan na wax ne politique moom ñeenti xaraf ñoo ko composé muy baa gi ak laam gi ak taa gi ak kaaf gi mu ne baa gi moo di bu'dun anillah laam gi moo di laanatullahi taa gi moo di tarku salaati nee na kaaf gi moo di al kufr
kon baagi moo di sori yàlla. nee na politicien wor ak fen tax na mu sori yàlla. mu ne laam gi moo di laanatullahi, nee na ko sori yàlla yàlla rëbb la. nee na taagi mooy tarku salaati, nee na ko sori yàlla yàlla rëbb la, dootoo mën a tee saxal julli. dégg nga nee na itam kaaf gi mooy kufru, mooy weddi yàlla. kon nag lii ñu tuddee politique, tabaarakallahu, ku bëgg sa kilifa doo ko ca dugal. tabaarakallahu. moo tax sëñ Saaliwu daan na wax ne lu dul lislaam awma lu ma cay defar, awma lu ma cay yàq. tabaarakallahu. ndax man lislaam rek moo ma ñor. kon kilifa yi tabaarakallahu nanu leen bàyyi ñu toog ci seen place su kilifa, ñu bañ leen a dugal ci yu bari, te itam ñu maandu ci kilifa yi jàmbur doonte gëmuñu leen. ndax léeg-léeg tabaarakallahu nga attaqué kilifa jàmbur mu am fu mu toll, fu kilifaam googu toll ci moom, buy attaqué sa kilifa du ko tey. Serigne Cheikh moo nettali ne dafa am ñu toogoon di waxtaan, ñuy tudd ay kilifa yu mag. kii di wax ne man day ni ma soppee Abdul Qadir Jilani, ci misaal, dama fàtte na waxtaan wa demee, waaye daal ci maana wax bi rek. kii di wax ne ni ma soppee Abdul Qadir al Jilani, kii di wax ne ni ma soppee Cheikhuna Tijani, kii di wax ne ni ma soppee Cheikh Omar Fouti, kii di wax ne ni ma soppee Serigne Touba, kii di wax ne ni ma soppee Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. am koo xam ne ca jataay ba moom nee na moom daal ni mu soppee Dut Bakasaar, tabaarakallahu, nee na jéggi na dayo. te Dut Bakasaar di mbërum làmb. kon nag Dut Bakasaaram moomu bu ko kenn xeebal, ndax amaana boo waxee ci moom mu daanu yësi. xamuloo ne am na ñoo xam ne Balla Gaye rek la ñu bëgg, moo leen gënal sëriñ boo teg. am na ñoo xam ne tabaarakallahu Modou Lo rek la ñu bëgg, moo leen gënal sëriñ boo teg. am na ñoo xam ne Eumeu Sène rek la ñu bëgg, wala Bombardier wala Yékini, moo leen gënal sëriñ boo teg. foofu no fii la jamono toll. su jamono tolloo fii nag dangay xam ne jamono tëdde nga jël sa kilifa dugal ko ci sa biir xol, bàyyi ko fa. soo dajeeg ñi nga bokkal kilifa ngeen waxtaane ko. moo tax sëñ Babacar Si daan wax ne su bëggee waxtaane tariqa bi ne hal fi samaa'i ghaymun, ndax asamaan si xiin na, maanaam am na ku ñu rax. ñu ne déedéet, ñu ne neen ñoo fi nekk, mu ne ñu waxtaane tariqa bi. waaye buñ ne ko am na ñu rax, mu ne kon ñu waxtaane sharia bi ñu bokk ñun ñëpp. kon li ñuy digal suñu mbokk yi mooy, su fekkente ne yi ñu ngi assemblée nga xam ne ñëpp a fa nekk, noonu waxtaane réew mi tabaarakallahu, te bàyyi kilifa yi. loolu buñ ko defee rek daañu am jàmm. lii ma leen wax nag alquran la. alquran mu ne wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. boroom caq nag dafay moytu boroom baatu neen. kon réew mi dañu ko tabax ci waxtaan. kon dañu ko tabax ci taraanga, dañu ko tabax ci sago ak muñ. mag ñu baax jaar feek tubaab bi, maslaak ñoom ba réew mi yegsi fii mu yegsi. mu jëppu sa mu réer nag gàcce la. mu mel ni xorma dafa baax, orma dafa baax, surtout ci barab bu mel ni assemblée, nga xam ne ña fa toog ñëpp ay honorable lañu, ay kilifa lañu yoo xam ne réew mi daf leen teral. moo tax ñu naan honorable député. ngeen di ñàkkante kersa, di saagante, di ëkkonte, ba sax ministre yi ñëw même violence boobu ak ñàkk kersa googu ak réewande googu ngeen di comporté woo ak ñoom. loolu nag jàngewu leen ko fenn, xanaa kay da ngeen ko jëggaane. waaye mag suñuy mag
ñi fi jiitu woon yor réew mi amuñu woon comportement bi. nit ku ne nag sa bopp moo la bàyyi ci sa morom. bu fekkente ne nit ki joxoo ko xorma, amoo ci moom kersa, mënu la jox xorma te itam du am ci yow kersa. te nag wax dëgg yàlla li ñuy séentu ci yéen mooy yar ak teggin, programme yu mucc ayib yuy jëmale réew mi kanam. mu mel ni yonent yàlla Muusa, yonent yàlla Haarun, yàlla yónni na leen ci Firawna, te Firawna moo gën a bon ci nit ñi, ndax mook seytaane ñooy bokk benn barab ca safara, fa gën a tàng fa la leen yàlla di yóbbu. waaye Firawna li muy bon bi ko yàlla teralee nguur, dafa wax Seydina Muusa ne ko kilifa la, su ngeen demee na ngeen nooyal seen kàddu ci moom. noonu yàlla bu mel ni Firawna, ban orma la yàlla war a am ci moom bay digal ko tedde ni Muusa ak Harun ñuy nooyal seen kàddu? xanaa kay dañ ko war a gëdd ba mbéj ko. kon yàlla mi am sañ-sañ bind Firawna may ko nguur, bu fekkente ne moo digle yar ak teggin ci kanamu noonam boobu, kon rawatina ay kilifa yoo xam ne jullit leen ni yow, gëm yàlla ni yow, ngeen bokk nekk ci réew mi. tabarakallahu foofa la ñu gën a séentu yar ak teggin. ñàkk yar googu ak ñàkk teggin gi ak violence yi nga xam ne day jóge ci làmmiñ, di ay baat yu ñàkk teggin, ngeen koy waxante ci seen biir, di ko wax ministre ya fay ñëw. baat yooyu moo indi tey violence bi am ci assemblée ba ñu toroxal fa jigéen dóor ko. l'islam nag dafa mës a condamné dóor jigéen. al islaamu la yaarifu al unfa didd al mar'a. l'islam mësul xam jalgati ak violence ci jigéen. xutba bi yonent bi mujjee def ca Arafa ci ajam gu mujj mu di xutbatal wadaa, wax na ne istawsu bi nisaai xayra, maa ngi leen di dénk ngeen teral jigéen ñi. moo tax ba ñu laajee su njaay Aïcha ne ko ndax yonent bi mas na dóor jigéen, mu ne mësul dóor muus sax, fas wu mu war sax mësu koo dóor. waaw, fas wu mu war sax mësu koo dóor, géléem gu mu war sax mësu koo dóor. mësul dóor jigéen, mësul doon mbindaanam. mu ne ma daraba rasulullahi shay'an qattu bi yadihi dégg nga, wala mraatan wala xaadiman, wa ma niila minhu shay'un qatt fa yantaxima min saaxibihi. nee na yonent bi loxoom boobu musu caa dóor dara, du jigéen, du mbindaan, dégg nga, maanaam du jaam bu nekk ci këram, maanaam jéebéer. nee na itam kenn mosu ko tooñ ba mu fayu. moom la Cheikh Sidi Hadji Malick si wax ne wal kaffu ma darabat unthan wala dhakaran ma xaadiman aaba min aybin walam yalumi. wal kaffu, loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Malick nee na ma darabat mosuta dóor unthan benn jigéen, wala dhakaran du caagine góor. waaw, nee na ma xaadiman aaba mosul yedd sax mbindaanam. waaw, mosu ko ayibal, mosu ko xas, mosu ko yedd. kon jigéen a ngoog li alquran digle mooy wa aachiruhunna bil maarufi, ngeen dund ak ñoom ci njëkk. tabarakallahu. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick si moom radiallahu taala anhu wax ne, mu ne jigéen ñett a koy yor: njëggal, taraanga
ak sutura. mu ne jigéen yàlla da ko bind ci faar, nee na te faar kenn mënu ko jubbanti. kon nag ku mu nekkal léeg-léeg mu tooñ la. nee na boo dee garmi nag di ko baax di tànneef da ngay saxoo di ko jéggal te yàlla tax. nee na jigéen yàlla da ko bind ci ayib, moo tax buñ la koy may di ko muur. kon nag boo dee garmi di ko baax di jullit danga koy suturaal, moo tax jigéen dañ koy suturaal. mu ne jigéen yàlla da ko bind ci taraanga ndax dafa bëgg lu baax. mu ne kon nag yow góor nee na nga sax di teral jigéen, ndax yow boo bëggee génn da ngay wekki sa mbubb rek sol, teg ci mbaxana mi sol say marakis génn. moom mënul loolu. balaa génn dana diwu, balaa génn dana puudaru, balaa génn dana takkaayu soog a génn. kooku lu mu am ci taraanga doyul. kon jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy jéggal, kenn du ko topp. moo tax dóor jigéen moom gàcce la ak mbon la. ma akrama nisaa illa karimun wa ma ahanahunna illa laimun. waykat ba nee na ku baax rek kay teral jigéen, waaye ku bon rek mooy toroxal jigéen. alquran ne kon wa ashiruhunna bil maaruf. moo tax ñu ne alquran ne jigéen daal ñaara dox seen digganteeg moom. yéen góor ñi ñaar ngeen ameel jigéen. ñaar yooyu mooy lan? mbëggeel ak yërmande. waaw, mbëggeel ak yërmande daal ngeen amal jigéen. leneen lu dul lool nag tabaarakallahu warul seen diggante. jigéen daal danga koy nopp, danga koy yërëm. borom bi ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. kon mu ngi noonu. moo tax Nu'man ibnu Bashir nettali ñu lu yéeme ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñ yaay Aïcha ak Seydina Abu Bakar mi goroom. Nu'man ibnu Bashir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abu Bakar daf ko seet si. bi mu ñëwee fekk mu jàppanteeg soxna si, jàppante bu metti. soxna saa ngi koy yàq lu ne. waaw, kuy yàq yonent bi? waaw, bu fekkee jigéen nay yàq ku baaxee ne yonent bi lu ne, waaw léegi keneen ku dul yonent bi nag waruñu laa yàq? aha kay. kon nag ngeen xam ne lu kilifa am daraja, jigéen sañ a taxaw teg ko baat. loolu lu leen yàlla defal la. su fekkonte ne jigéen sañul wax ci ñennat kon du wax ci yonent, kon doo dégg mukk kër yonent bi am problème. waaye gis ngeen kër yonent bi am problème ba yàlla intervenir ci suratu tahrim. gis ngeen kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am problème ba yonent bi gàddaay na ay soxnaam weer. tabaarakallahu. kon nag noonu la leen yàlla bindee. dañ leen di jéggal rek, di leen muñal te di leen teral. Alaaji Malik nee na lu ma am ñett yi ñoo ma ko may gannaaw yàlla: teral jigéen, am kilifa, maanaam fonk kilifa. waaw, teral jigéen ak fonk kilifa, te loolu moo manqué assemblée. waaw, dóor nañ fa jigéen di fa toroxal ay kilifa ci ay baat yu ñagas yu ñu leen di adressé. yow sa ministre ñëw na toog, d'accord, moom kilifa la, yow kilifa nga, waxal ak moom ci programme. wax dëgg jarul yuuxu ca kaw. waaw waaw, soo ko bindee dëgg la, soo ko déeyee dëgg la, soo ko waxee ndànk dëgg la. wax dëgg daal jarul mel ni gaynde. tabarakallahu, déedéet. waaw, jarul mel ni gaynde, waxal dëgg gi rek. waaw, ki nga koy wax bu dee nit la te nitee tax borom réew mi wóolu ko ba fal ko, waaw, dana dégg li nga ko wax. tabarakallahu. ndax loolu leen la fa yóbboo, wax dëgg ci yar ak teggin.
ak xorma bu mat sëkk. moo tax tabaarakallahu Cheikh Sidi Hadji Malick si wax ne ñett yi daal lu ma am ci laa ko amee. fonk latif lool ndax dafa am solo, yaa latifu am na solo ci zikar. fonk jigéen lool di ko teral, nee na fonk kilifa, waaw, di ko jox wàccuwaayam, nangu am kilifa ba pare fonk kilifa. moo tax Seydina Abubakrin seet si na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis bi Nu'man ibnu Bashir moo ko nettali. nee na bi mu seet see yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fa coow ci diggante yonent bi ak sayyidatuna Aïcha, waaye boobu sayyidatuna Aïcha moo doon wax, mais yonent bi waxul. mu ngi wax lu ne yonent bi toog rek ca yar ba ak dal ga, tontuwu ko benn yoon. soxna si di wax ba bàyyam dugg si ci kër gi te yëgu ko, dégg li muy wax yëpp. baay bi mer attaqué ko, xàcc ne da koy mbécc. ci saa si yonent bi jóg ñëw dox ci diggante bi ne Seydina Abu Bakrin ne ko maa ngi lay ñaan sa loxo bañ koo laal, maa ngi lay ñaan sa loxo bañ koo laal, maa ngi lay ñaan sa loxo bañ koo laal. te boobu Seydina Abu Bakar li mu bëggoon mooy mbéj ko. Seydina Abu Bakar daal di delloo loxoom bu jëkk, daal di génn dem ak mer. bi mu demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sayyidatuna Aïcha, su ma doxal woon sa diggante góor gi mu rey la. sayyidatuna Aïcha nag mu ngi tiit bay bëgg a dee, ndax tabaarakallahu xam na papaam. waaw, xam na papaam. xam nga jigéen ñaara ko sañu dóor, jëkkëram ak waajuram ñoo sañu dóor jigéen. bii mu ngi tegu ci yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. tabaarakallahu ndax kër yonent bi ba mu yëngoo la yàlla wax nag ñi ko may te mooy goro ya Seydina Abu Bakrin ak Seydina Omar ne leen dem leen ngeen jël seeni doom yaraat leen. kon nag daañu jiital fa'iduhunna wahjuruhunna comme nag ay doom leen doo ci boole fil madaaji' dañuy abaaya bi fa'iduhunna wahjuruhunna wadribuhunna. kon wayjur moo sañ a dóor doomam ji di jigéen ak kan ak jëkkëram. jëkkër nag mu ngi sañee dóor ci wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji' wadribuhunna. te itam dóor ba dafay laaj cause boo xam ne mooy tax nga dóor, te mooy an nushuz nag dégg nga mooy jigéen joo xam ne dafa dem ba nangootul borom këram yilif ko, buy génn du ko tàggu te du ko wax fu mu dem, te day dem ba heure bu ko neex mu ñëw, te bu waxeek moom mu ne maa tey. loolu mooy an nushuz. nee na soo demee ba gis loolu ci sa soxna nag, alquran nee na bul dóor de, fa'iduhunna, jiitalal waar ko. kon ana waa assemblée, su fekkee jigéen ñi wàcc nañu yoon, la ñu njëkk a def mooy ña fa jàng ca ñoom nañu leen waar. bu fekkee dañoo def lu jaaduwul ñu waar leen balaa dóor a ñëw. waaw, su fekkee dañoo xotti xorma kilifa ñu waar leen ci ñu xam tabaarakallahu xorma kilifa lu ci yàlla wax ak yonent bi. looloo waroon a jiitu. bu ñu déggul ñu tongu leen, bu ñu déggul nag xëy na dóor war a ñëw, te ñoom sañu ñoo dóor, ndax wax naa ne ñaara sañu dóor. jigéen sañoo ko dóor te doo jëkkëram doo baayam. loolu l'islam daf ko condamné. kon ki sañu dóor jabar mooy jëkkëram tabaarakallahu. te fii la yàlla wax nga dóore ko mooy bu demee ba am nushuz. kon tolérance baa ngoog.
Seydina Abubakrin Siddiq xàcc ne day dóor yonent bi ne ko maa ngi lay ñaan sa loxo bañ ko laal. Seydina Abubakar dem na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sayyidatuna Aïcha su ma doxul woon sa diggante góor gi mu dal ci sa kaw. mu tiit nag diggante boobu nag juboo am na fa ndax xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko séwee tabarakallahu ndax yonent bi ëmbalul suñu yaay Aïcha lu dul mawadda ak rahma da ko bëgg lool yërëm ko lool moo tax lam ko doon wax yépp dérangé wu ko ndax xam na ne kii wax ak moom benn jigéen la bi ci des itam tabarakallahu ëmbalu ko dara lu dul mbëggeel ak yërmande lu dul mbëggeel ak yërmande yonent bi dafa fees dell ak bil muminina raufur rahim kon rawatina ci ay soxnaam tabarakallahu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko budul woon ak man góor gi dal ci sa kaw. ndeysaan ñu toog jëmmi jamono Seydina Abubakar ñëwaat ci kër gi fekk fa jàmm nag yonent bi mu ngi toog ak suñu yaay Aïcha ñu ngay waxtaan di ree tabarakallahu Seydina Abubakar daal di ñëw fekk leen ci xaal boobu mu ne leen dugal leen ma ci seen jàmm ji gannaaw ba ma duggee ca seen ay wa yonent bi ne ko qad faalna ya aba bakrin mu ne ko ca dëgg-dëgg li nga ñu ñaan defal nan la ko dugg sil ci suñu jàmm gi. kon jàmm rek la kilifa di wootal ci ay jëfam ak i kàddoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu yaay Aïcha di wax su waxoon rek seytaane mën naa ñëw dugg moo tax mu noppi waxul. mu dellu ca la imam Shafii waxoon inna al kalaama li baabi charri miftaaxu wolof ne ñaari loxoy tàccu. moo tax soo nekkee jigéen muy wax wala nga nekk boo nekkee jigéen ji ci kër gi muy wax wala nga nekk tabarakallahu koo xam ne tabarakallahu yemu leen niveau muy wax te boo waxee mën na jur ay sag noppi mooy farata. moom la woykat ba wax ne wala waxkat ba wax ne iza takallama safihu fa jawaabuhu sukutu tabarakallahu mu ne nit bu fekkee xel ma dafa des wala amul yar amul teggin wala baadoola la nee na bu waxee wax joo xam ne boo tontoo mën naa doon ay nee na sa réponse sa tontu nekkul lu dul noppi. moo tax Ahmad Shawqi wax imam Shafii wax ba tey ne fi sumti an ahmaqin aw jahilin sharafun. waaw imam Shafii nee na fi sumti nekk na ci noppi an ahmaqin walis dof buy wax aw jahilin wala ignorant buy wax nee na noppi bañ leen a tontu sharafun dignité la. mu ne ba tey wa fiihi aydan ba tey am na leneen lu ci nekk ñu ne ko lan la mu ne li sawnil irdi islaaxun li sawnil irdi nee na ñoŋal sa der itam bañ laa saaga mu ngi ci. waaw kon nag moo tax dof yi ci réseaux sociaux yi di wax di saaga bul liir la nu bind bu leen tontu bu leen may paal yow nekkal ci sa yoon rek nekkal ci sa farata rek tabarakallahu ku am jot du tal yenn yi. moo tax kon suñu mbokki député yi ñu ngi leen di dénk ngeen xam ne liggéey bu rëy moo leen di xaar assemblée waaye du xuloo du xeex du dóor jigéen ak di ko këdd tabarakallahu du xas ay kilifa moo xam kilifa réew mi la moo xam itam kilifa diine yi la bu ci nekk rek baaxul. kilifa réew mi mën nga ko critiquer mais nag
xas ko jaaduwul. xaste moom yonent bi nee na ab jullit du xaste. boo demee ci laxdar yi sax moom la lay wax, daganul ci benn jullit muy xas wala muy ŋàññ mbokku jullitam. mu mel ni kon lislaam dafa tere dóor jigéen, donte sax alquran digle na ko ci nushuz, wante itam digle bi du farata la, digle bi du sunna la, digle bi du lu ñu sopp, digle bi lu ñu daganal rek la. lu dagan nag bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. bu doon ne farata la mooy bis bu ne ñu dóor jigéen ñi, bu doon ne sunna la mooy ku am jabar fokk nga dóor ko, donte benn yoon la sax ci sa dund, ndax sunna la. bu dee ne lu ñu sopp la léeg-léeg nga bàccal ko, wante buñ ne lu dagan na rek bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. mu ngi mel ni rek lekk si ndax, waaw lekk si ndax ak yenn xeetu sax yi ak dégg nga maam njéeréer, yooyu yëpp lislaam daganal na nga lekk ko. bu la neexoon léegi togg sa ceebu si ndax. kon nag ni sa xel seexloo lekk ceebu si ndax, li sa xel seexloo lekk si ndax, noonu la sa jikko jullit war a seexloo ngay dóor jigéen, rawatina sa soxna mi nga xamante ni sax moom la lislaam wax ne su àggee ci nushuz nga dóor ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, waaw mu ne idribu walan yadriba xiyaarukum, mu ne dóor leen nag bu fekkente ne àgg nga ci war a dóor sa jigéen ndax waar nga ko déggul, gàddaay nga ko ci tër déggul, nee na bu la neexee nga dóor, waaye yonent bi nee na ku baax du dóor jigéen. waaw wala yadriba xiyaaru, doonte dóor ba sax yegg nga ca nga bañ koo def moo gën. waaw moo tax alxaafid Abu Bakar ibnu al Arabi wax ne abaaxa wa nadaba ila tarki, lislaam daganal na dóor bi, waaye daanaka dafa sopp nga bañ a dóor. tabaarakallahu, dafa sopp nga bañ a dóor. moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi nga xam ne Iyaas ibnu Abdillah ibnu Abi, dégg nga waaw Iyaas ibnu Abdillah moo ko solo, ndax ci moom leen ko jëlee. mu wax ne yonent bi wax ne laa tadribu ima allah, yonent bi nee na bu leen dóor jéebéeru yàlla yi, jaam yu jigéen yi ngeen yor ci seeni kër, bu leen dóor. saxaaba yi daal di dégg ndigal, kenn dóoratul sa jaam. lu jaam bi dëng doo ko ñemewuloo ko dóor, ndax yonent bi moo tere laa tadribu ima allah. bis nag Umar ibn al-Khattab ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag yaa rasulallah, mu ne ko labbayk, mu ne ko dhairna nisaau ala azwajihin, jigéen ñi kat léegi nag jigéen ñaa ngi balballu ci seen kaw jëkkër yi, ndax li nga tere ñu dóor leen. kenn toppatul sa jëkkër nag. yonent bi ne kon nag bu ñu àggee ci nushuz, dégg nga na ngeen leen dóor, ndax loolu alquran wax. góor ñi commencé ñoom itam ëppal ca dóor ya, ndax yonent bi bàccal rek la waxoon. ndax dóor biñ la wax nga dóor ko sa jabar, dóoru xëbal la. waaw ad darb ar ramzi la, dóor boo xam ne da ngay jékki-jékki rek, dégg nga summi sa mbaxana rek sànni ko. waaw xëcc musóoram rek bàcc ko. waaw mu ngi noonu. waaw jub ko rek, tabarakallahu, summi sa grand bubu, waaw mel ni rek da ngay xaru ci kawam ba mu tiit. loolu mooy dóoru xëbal bi. waaye nag du dóor ca kanam ga, du tekki ndomb dóor ba muy bëgg a dee, du dóori kurfeñ bay àgg ca weq ak mbéj. loolu ku ko def doo tànneef ci lislaam, te loolu du sama wax, loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nee na idribu walan yadriba xiyaarukum. Seydina Umar ibn al-Khattab ñëw ne yonent bi jigéen ñi kat ñu ngi balballu ci suñu kaw. yonent bi ne kon nag yar leen comme ni ko lislaam waxee, ngeen bàccal. góor ña ëppal nag ca dóor ya, jigéen ñi ñëw ñoom itam kalaame ne yonent bi suñu jëkkër ñi léegi dañoo soxor ci suñu kaw, dañ ñuy dóor rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa ulaika bi xiyaarikum, ñooñu di dóor ñooñu di leen dóor
duñu ay garmi, bokkuñ ci tànneefu yàlla yi, bokkuñ ci tànneefu yàlla yi, ndax ku yàlla tànn doo dóor jigéen. waaw ku yàlla tànn doo dóor jigéen. lii nag tabarakallahu waxu yonent bi la. kon bu dóor jigéen jaadu woon, lislaam nangu ko doonte daganal na ko, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Seydina Aboubacar yaral ko Seydina Aïcha, waaye ca saasa la jóg taxaw ne ko bu ko sa loxo laal. ñetti yoon Seydina Aboubacar daal di dem. kon nag ku amoon problème la ci biir jigéen ñi. gàddaay na leen weer woo xam ne mu ngi ca pantre jàkk ja, su jiitee nit ñi suba delluwaat na ca pantre ba, su jiitee tisbaar delluwaat na ca pantre ba, su jiitee tàkkusaan delluwaat na ca pantre ba. amul benn jigéen bu mu jox ay weer. lu tax? ndax benke ñenke jigéen ñi dañoo bëri benke ñenke. kon nag fokk yéen waa assemblée ngeen supporter leen, xam ne noonu la leen yàlla bindee, ngeen muñal leen tabarakallahu, xam ne kat parité dafa am. léegi bennat la woon ci seen biir, léegi nag yéen a yem, dañuy tànn benn góor tànn benn jigéen. kon nag léegi la fitna bi ëpp, moo tax fokk dënn yi yaatu tabarakallahu. bu dënn yu yaatuwul, muñ am, tolérance am, jëllale am, jéggale am, tabarakallahu, rek mbir mi day delluwaat ci nii nga xamante ni mel na ko, te mooy violence boo xamante ni àdduna bi yépp a koy ñaawlu. kon mbokk yi, ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ne réew mi ñoo ko bokk, diine ji ñoo ko bokk. lii ñuy wax itam ñun ñoo ci jiitu tabarakallahu. ñaar ñii dañoo laaj orma ak taraanga, muy leen jigéen ak kilifa diine. ñoom ñaar ñëpp dañ koo laaj. gis nga kilifa diine waxuma sax xormaal ko moom dong, waaye ab xajam sax dañ koy xormaal, muus ma ca kër ga sax dañ koy xormaal, ganaar ya sax dañ koy xormaal. loolu la Alaaji Malik wax ca qantaratul murid, dégg nga ne wa cheikhu min tawqirihi tawqiru kulli alladi min xawlihi yaduuru. mu ne wa cheikhu sëriñ, min tawqirihi bokk na ci wekk sa sëriñ, fonk sa sëriñ, wekk ko, respecté ko. tawqiru kulli alladi, wegaale lépp loo xam ne yaduuru mu ngay wër, di bokk min xawlihi ci wàllam. lépp lu bokk ci wàllu sëriñ bi, si jaadaam ak kurusam ak këram ak lépp danga koy xormaal. loolu nag kenn dabu ci woon Cheikhuna Tijaani radiallahu taala anhu, waxuma sax ci biir tariqaam, mais sax dafa xormaaloon tabarakallahu ñi nga xam ne bokkut ak ñoom tariq. am na taalibeem boo xam ne dafa bëggoon a jënd kër ci wetu benn kilifa xaadiriya bu mag. mu ne ko bul jënd kër ga. mu ne ko lu tax? mu ne ko damay ragal nga ñàkk teggin sa digganteeg moom. ñàkk teggin ba mooy lan? tàllal sa tànk jëme ko ci kër waliyu boobu rek mën na la yàq. kon nag kilifa dañ koy xormaal tabarakallahu. ñun loolu la ñu jàngu ci soufisme, ba tax na boo dee tijaan da ngay xormaal murid yi, da ngay xormaal xaadiriya yi, da ngay xormaal tabarakallahu lépp lu di tariqa, lépp lu di kilifa da nga leen di xormaal tabarakallahu. te itam nag bu ñu topp rek nag li nasaraan bi bind, wala li constitution bi bind ne sëriñ bu dee def politique kenn waratu ko ormal. kay loolu tubaab bee ko bind, te balaa ngaa dem ci li tubaab bi bind da ngay dem ci li suñu mag ñi bind, ndax li suñu mag ñi bind moom la ñu gën a bëgg, moom la ñu gën a gëm. li tubaab bi bind da ngay dem ci constitution bi nga xam ne mooy suñ constitution mu di alquran, nga attewu ca balaa ngaa attewu ci bu tubaab bi. kon nag bëri na lu la luwaa tubaab bi may te lislaam du la ko may. bëri na lu la luwaa tubaab bi may te boo delloo ci suñu yaru mag ñi loolu mayuñu la ko. kon nag sëriñ d'accord mën naa dugg ci politique, macha allahu,
nga jàppee ko politicien di ko sànni yenn kàddu yi d'accord loolu sa loi may na la ko mais nag discipline bi nga xamante ni moo nekk ci soufisme te kenn ku ne ci ñun ñaariñ ci ëpp ci ñun ñu ngi tënku ci tarixa loolu mayewu ko am na nag léegi ñoo xamante ni ñoom yooyu xamuñ ci dara waaw di wax rek ndax boo gisee ci alquran yàlla ne yoon ci yàlla Muusa ak Xadir ba ñu ñëwee ci Antakiya ca dëkk ba fekk neen fa miir buy bëgg a daanu te ñaari xale yi fa dëkk seen maam a baax rek seen maam moo baax tabaarakallaahu mu mel ni dafa nekkoon sëtu Alaaji Malik rek wala mu nekk sëtu sëriñ maam borom Touba seen maam a baax rek looloo tax ab yonent ak waliyu bu mag xutbu zamaan ñëw defar miir ba mu baax waaw yonent ba daal di wax waliyu ba wax Xadir ne ko waaw léegi comme waa dëkk bi kenn ganale wuñu te ñu ngi xiif ndax duñu laaj boog waa kër gi comme liggéeyal nañ leen seen miir bi ñu fay ñu am lu ñu añee Xadir ne ko fii laay tàqale ko yow ndax kenn du liggéeyal nitu yàlla ba pare di ca laaj dara moo tax boo demee ci xoqal bukaa bu Sëñ Tuubaa mu wax ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati nee na góoru yàlla yi pour nga jariñu ci ñoom mooy nga sopp leen liggéeyal leen wala nga jox leen addiya kon nag liggéey boobu la ab yonent summeeku akub tabaarakallahu akub waliyu liggéeyal xale yoo xamante ni seen maama baax waxuñu xale yaa baax de mais seen maama baax mbaax ga ca maam ja la Xadir xool looloo tax mu jubbanti miir bi kon tabaarakallahu kon boo dajeeg sëtu Cheikh Sidi Hadji Malick si jox ko ñaari loxo tabaarakallaahu yëkkati sa poos jox ko ci loxo Alaaji Malick nga teg soo dajeeg sëtu Cheikh Omar Fouti noonu boo dajeeg sëtu tabaarakallaahu Maba Jaxu noonu boo dajeeg sëtu maam borom Touba noonu tabaarakallaahu boo dajeeg sëtu maam Abdullahi Ñas itam noonu kon balaa ñoo xam luwaa tubaab bi ñun luwaa diine ji la ñu xam ba pare ak suñu yaru mag ñi kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne daal ñaar ñii nañ leen bàyyi xel ormal jigéen ñi te ormal itam borom xam-xam yi ormal sëriñ si ormal lépp lu taq ci ñoom tabarakallahu loolu nag la Alaaji Malik wax du sama wax mu ngi ca qantaratul murid mu ne wa cheikhu min tawqirihi tawqiru kulli alladi min xawlihi yaduuru wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh